asalaamaaleykum gars maa ngi leen di nuyu di leen dalal ak jàmm Sen Sport 221 the best sport channel. Bingourou Kamara tey jii gannaaw juróom-ñetti weer dafa nekkoon titulaire ci match bi nga xamante ni tey jii Strasbourg amoon nañu ko seen diggante ak FC Bâle match pré-saison la woon muy match amical yi nga xamante ni jamono yi club yu bari ñu ngi koy joué di waajal li nga xamante ni mooy saison bi ñu dëkkmal. Bingourou Kamara depuis novembre joué wul ak club yi di Strasbourg dafa ñàkkoon place am. jamono yi nag tey jii kay di xibaar yi xam la nañu ne amoon na chance ngir nekk titulaire tey jii joxoon nañ ko chance mu nekk titulaire ci match bi nga xamante ni tey jii amical la woon doxoon diggante FC Bâle ak Strasbourg waaye nag ki nga xamante ne mooy kii di Mamadou Kaly Sène moo daal di yàq ngoonam gi yëpp ndax Kaly Sène moo fa jaar moo marqué benn bii bi nga xamante ne moo xew ci match boobu kon Strasbourg dañoo ñàkk ndax FC Bâle bu Suisse dafa dal di dóor Strasbourg benn bal ci dara Mamadou Kaly Sène moo dal di marqué benn bii bi xew ci match boobule ci deuxième minute bi la ko dal di marqué Kaly Sène yéen a ngi koy fàttaleku moom ñu ngi ko dal di formé fi nga xamante ne mooy Juventus waaye nag ni ki daaw la ñu ko jaayoon foofu nga xamante ne mooy FC Bâle ñu dal di ko woon able ci club bi nga xamante ne mooy Omonia Nicosie fa la dal di woon def li nga xamante ne mooy première partie saison bi avant muy delluwaat foofu la ca Suisse jamono yi mu ngi ak club boobu di FC Bâle tey yi titulaire la woon deuxième minute ci la dal di marqué benn bi nga xamante ne moo xew ci match boobule Habib Diallo dugg na ci deuxième mi-temps bi waaye jàppandiwul woon ngir mu sauver ñi nga xamante ne ñoo di Strasbourg kon Strasbourg dafa daal di ñàkk seen diggante ak FC Bâle moo door Strasbourg benn bal ci dara Mamadou Kaly Sène mooy ki marqué benn bal boobule. transfert Pape Matar Sarr tey jii kii di xibaar yi xam la nañu ne day Atalanta nekk club bu Italie bii dañoo daal di woon def benn offre bu toll ci 20 millions d'euros mais kat ñi nga xamante ne ñoo di FC Metz dañ ko daal di rejeté fa ñu jaaroon ak Aston Villa fa la ñu jaar ak ñii di waa Atalanta bu ngeen fàttale ko fan yële ñu ngi leen doon xamal ne ñii di Aston Villa dañoo daal di dellu ginnaaw génn ci dossier wu kii di Pape Matar Sarr ndax jàpp na ne nañu ne dafa seer gannaaw bi ñuy defee offre bu toll ci 20 millions d'euros ñu daal di koy rejeté tey ji nag Atalanta ñoom itam daal dinañu tenté seen chance ñoom itam teg offre bu toll ci 20 millions d'euros waaye nag ñii di Metz jaar fi ñu jaaroon ak Aston Villa daal di rejeté 20 millions maanaam dañu ko daal di delloo 20 millions d'euros yooyu la loolu di wane ne rek FC Metz kon ñoom caaxaanuñu ci ne 30 millions d'euros yi ñu waxoon ne moom la ñuy laaj ci kii di Pape Matar Sarr dañ cee daal di dëggu bu ñu gisul 30 millions d'euros du ñu ko daal di jaay maanaam daal lu mu néew moom 30 millions d'euros dinañ ko teg balaa ñuy bàyyi kii di Pape Matar Sarr loolu la FC Metz daal di woon xamle ak lu mën a xew daal dinañu rejeté 20 millions d'euros yi nga xamante ni Atalanta tegoon nañu ko ci taabal ji Pape Matar Sarr 18 ans defagul sax benn at foofu nga xamante ne mooy ci FC Metz waaye ñu gis ne valeur marchande dafa daal di yéeg ci lu gaaw a gaaw kii di xibaar yi xam na ne club yu bëree bëri jamono ñu ngi koy bàyyi xel mais daal njëg gi mooy li leen jaaxal ba mënaguñu signé ki nga xamante ni mooy Pape Matar Sarr kon comme ni ñu leen ko waxee 30 millions d'euros la FC Metz di xaar ci jamono yi ngir war a mën a bàyyi ki nga xamante ne mooy ancien joueur génération foot bi lay di Pape Matar Sarr. ci transfert la ñuy des ba tey ki nga xamante ni moom la ñuy wax Barthélémy Diédhiou moom nag joueur la bi nga xamante ni xale la ku mën a football ñu ngi ko dal di signé fi nga xamante ne mooy Lille moom Lille moo ko dal di signé ni ki démb la signé li nga xamante ne mooy premier contrat professionnel ak club boobu nga xamante ne mooy champion en titre di Lille moom di ki démb lañ signé li nga xamante ne mooy premier contrat professionnel tey jii mu dal di joué li nga xamante ne mooy premier match am ak Lille moom Barthélémy Diédhiou nekk joueur bi nga xamante ni ñu ngi ko formé fii club bi nga xamante ne mooy Casa Sport en 2019 nag buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi bari na club yoo xamante ni bëggoon nañu ko avant muy dem foofu la ci Lille club bu mel ni Stade Brestois bëggoon na ko Crystal Palace ci Angleterre bëggoon nañu ko Club Brugge ca Belgique waaye moom mu tànn dem fi nga xamante ne mooy Lille depuis 2019 la woon ci 2021 bii mu dal di signé li nga xamante ne premier contrat professionnel ak club boobu contrat bi nag buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi ñetti at la dem na ba 2024 ni ki démb la ko signé tey jii mu joué match mu njëkk ci match amical bi nga xamante ne pré-saison la contre Vaslan kon Lille ñoo doon joué contre Vaslan ki nga xamante ne mooy Barthélémy Diédhiou bi nga xamante ne ni ki démb rek la signé premier contrat en pro daal di joué match mu njëkk moom ki nga xamante ne mooy attaquant Lille bi la di Barthélémy Diédhiou. bitim réew ki nga xamante ni nag mooy Braithwaite muy Martin Braithwaite bi nga xamante ni joueur FC Barcelone la moom kay di xibaar yi xam la nañu ne mooy nekk ñaareelu joueur bi gën a riche foofu la ca FC Barcelone gannaaw Lionel Messi maanaam Barcelone gannaaw Lionel Messi kii di Martin Braithwaite mooy joueur bi nga xamante ni moo ci gën a riche ndax kat moom dafa bari ay business yoo xamante ni moom dal dina koy moom loolu mooy li nga xamante ni moo ko may xaalis moom Braithwaite kii di xibaar yi xam la nañu ne dafa dal di woon taxawal benn business bi nga xamante ni ci atum 2017 la woon muy li ñu tuddee real estate mooy ñooñu nga xamante ni ñoo di jaay ay kër
moom nag ci la daal di ubbi li nga xamante ne mooy benn business boo xamante ni mu ngi ko ubbee woon lu toll ci $850,000 buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar ci ñeenti at yi business boobu dafa daal di gros maanaam màgg na ba toll ci $250 millions jamono yi wala $250,000 jamono yi foofu la business bi daal di toll moom ki nga xamante mooy Bray Wyatt moo ko daal di moom. te yemu ci am na yeneen business yoo xamante ne am na ko ci yeneen réew bokk na ci business boo xamante ne ci wàllum yëre la ak ay restaurant ak yeneen mbir yoo xamante ni moom kii di Martin Bray Wyatt moom business yooyu la loolu mooy li nga xamante ne may na ko xaalis ba jamono yi joueurs yi nga xamante ne ñoo nekk foofu la ci FC Barcelone gannaaw Lionel Messi mooy ki nga xamante ni mooy ci gën a riche moom kii di Martin Bray Wyatt. transfert ki nga xamante ni moom la ñuy wax Albert Sambi Lukanga moom nag joueur ñii di waa Anderlecht la kayiti xibaar bi xam la ne jamono yi accord am na ci diggante club bii di Anderlecht ak ñii di waa Arsenal kayiti xibaar yi xam la ne transfert boobu dina toll ci $21 millions moom kii di Albert Sambi Lukanga dina daal di signé fi nga xamante ne mooy Arsenal buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi jamono yi lépp sotti na li des rek mooy paperwork maanaam daal di signé lenn ci ay kayit su lépp jàllee rek ki nga xamante ne mooy Albert Sambi Lukanga dina signé contrat wu juróomi at ak ñi di waa Arsenal kayiti xibaar yi xam na ne accord am na depuis talaata ci diggante ñaari club yi comme ni leen ko waxee paperwork moo des muy li dal di jekkale lenn ci ay kayit su ko defee ñu dal di tuddee ki nga xamante ne mooy Albert Sambi mile joueur ñi di waa Arsenal moom nag kayiti xibaar xam la ne dal dinay turn down ñaari bit muy ñaari offre yoo xamante ne jógee na ci ay club yu jógee fële ci Italie daf leen dal di wëlbat maanaam wan ginnaaw dal di signé ak ñi nga xamante ne ñoo di waa Arsenal. Saúl Ñíguez nekk joueur Atlético de Madrid moom kii di xibaar yi xam la nañu ne jamono yi Liverpool mu ngi def ay pexe ngir war ko mën a signé $40 millions moom la reet ci pare ngir teg ci taabal ji ngir war a mën a signé ki nga xamante ne mooy Saúl Ñíguez Atlético nag ñu ngi xaar lu toll ci $50 millions ngir war a mën a taxale ko ak militaire espagnol bi la di Saúl Ñíguez waaye reet ci ñoom gëm nañu ne am nañu chance ngir war ko mën a signé ci $40 millions ci fàttali Liverpool dañoo tàqale ko ak ki nga xamante ne mooy Georginio Wijnaldum moom jamono yi dem na fële ca Paris Saint-Germain ki ko war a wuutu foofu le nag jamono yi moom la ñuy wër ci marché bi te jàpp nañu ne ki nga xamante ne mooy Saúl Ñíguez moo nekk ki nga xamante ni moo ko war a mën a remplacer foofu le $40 millions la Liverpool pare ngir teg ci taabal ji nga war a mën a signé ki nga xamante ne mooy Saúl Ñíguez ki nga xamante ne mooy Joshua King bi nga xamante ni mu ngi woon foofu la ca Everton moom nag kayiti xibaar xam la nañu jamono yi joueur ñii di waa Watford la moom Joshua King signé na contrat bu toll ci ñaari at ak club bi nga xamante ne mooy Watford ki nga xamante ne ni ki fan yi ñu weesu rek la ñu daal di yéeg ci Premier League bi kon kii di Joshua King jóge na Everton signé na ak Watford ci contrat bu toll ci ñaari at ki nga xamante ni nag mooy Kurt Zouma bu Chelsea Football Club moom kayiti xibaar yi xam la ne jamono yi mu ngi ci bëtu ñeenti club ndax jàpp nañu ne Zouma moom été bi dina dal di génn foofu nga xamante ni mooy Chelsea Football Club ñeenti club nag jamono ñoo koy xëccoo bokk na ci Everton Tottenham Wolverhampton ak AS Roma gi nga xamante ne kii di José Mourinho moo ko dal di am ci jamono yi bëgg a taxawal lu gën a dëgër ci club boobule pare na ngir Chelsea Football Club abal leen ki nga xamante ne mooy Kurt Zouma mu ànd ak nag option d'achat kon ki nga xamante ne mooy Zouma amaan na dina fekk ji ki nga xamante ne mooy ancien entraîneur am bii di José Mourinho foofu la ca AS Roma waaye comme ni ñu leen ko waxee Wolverhampton Tottenham ak Everton yëpp ci English Premier League bi bëgg nañoo signé ki nga xamante ne mooy Kurt Zouma muy foofu la ca Chelsea Football Club